salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen groupe taxawu ndoxum Tuubaa maa ngi leen siyaare maa ngi di kàddu yi di leen siyaare baax di leen baax xam naa ne sax xir rek moo am ak yéen a juré rek waaye ñu ngi sant yàlla baax ñu def nànk rek lépp dina baax incha allahu taala loolu ngi wax lépp ñu tey suñu bët dañ ko mën naa woote daay bu soo yàlla dafa nekk xat-xat yi ak waajtaayu bi hôpital yi nekkoon rek waaye bu soo yàlla des na day leeral li ngeen def yéen évaluation defar li ngeen wax def ngeen ko ci liggéey bi lépp ngeen daan ko leer ba àdduna si gis ko dama ngeen conférence presse waaye dañu ko def loo xam ne média yëpp dañuy ñëw toog buñ noppee ñëw ñu leer lañ ci def ñun nag nekkuñu di weer kenn wala ñu toroxal kenn wala ñu jéem a ba xool ki digguñ ci nekk kenn bay xool ci rôle la waaye dana leer daal bu soob yàlla mbirum ndox mi nag am na ñu digg naa dañ ko jox Touba Ca Kanam waaye tax ma gànt woon Touba Ca Kanam ne man sama jëm bopp laa wax man sama jëm bopp Touba Ca Kanam nag moom moo ko suñu Touba ko moom yéen a fi tey seen kanam waaye jëmi ci xam Touba moom mënuñu ko yor moom bu ñu ko yor duñu dem man day bu ma ko jiit tey du ma ko jiit yàlla loolu wax naa ne ba tey sama fukki mooy sama dëgg ci man nii demee tim bi ñu wootee taxaw ndoxam Touba nii ñu def groupe bi wootee fu nañ jël fa groupe bi ñu tànn fa ay nëf la ngeen wax lépp yëg nañ ko waa Touba Ca Kanam lañu mën def lépp def ko rek te lañu mën lépp ndax fu yàqu-yàqu wax nañ ñu ko kon nag maa rahmati ak Touba ak effort ñoo deful li ñu lañu waxoon waaye askan bu fekkee da ngaa teg say ñoo rek ngeen teg wax ne na fi nangam bu fekkee defuñ ko ñooy am nga droit yow li nga def nga wax leen ko leer askan bi tax ñu suñu àll ñu leen seen àll ci la dugg loolu mooy dëgg ndax waree fu ndikk tàmbali dëgg tàmbali fu mu tàmbali mooy oto yi ndox yi ba ñëwee téeméer oto ñaar fukk moom lañu fi Touba ñooñu rek ñett jox Touba Ca Kanam ñetti oto dañ ko indi bu Touba màggal si ñetti fa ñu delloo si ko man maa leen delloo leen ko bu leen ko jël ndax seen bilan lañ ko bëgg a boole loolu maa leen ko xoon yéen ngeen delloo ko kon nag seen benn oto jëluñ ko ñaareel ba tamit fekkoon la doon jaar te mun doon dëgg ci yoon ñoom bañ dikkee ñu ne maa rahmati kat yow kat lañ digg ndoxum Touba offre yaa fi nekk état bi ndox mi oto yi kat état bi fi indi ñu ne kon kuréel bii ñu taxaw tuddee ko taxaw ndoxum Touba nga xam ne maa rahmati ak Touba Ca Kanam ak effort ak reete ñëpp ko bokk ñu ne oto yaa ngi seen loxo seet leen ne ko liggéey kon ndox mi manqué dëkk bi waaye ndox mi ay nit ñëw nañ fa tàyyi am ñu di màgg ak ñu di ko déclaré ñi dañu jaay ko oto ndox 100 000 francs am na ko jox jënd na ko am na koo xam ne jënd na ndox 50 000 francs am na koo xam ne jënd 75 000 francs loolu dañu ko jaay ndox mi mënut a manqué dañ ko tëj di jaay yërëm yi wax yëpp ay tappale rek la ñun nag ay tappale mënu ci xaj lii nag moom bu soobee yàlla dana leer dañ dem si mën a ñu leeral ko di ko liggéey bi def nañ ci nangam mii ñi nga ñu boole nag mënuñu dox ak ñoom te ñu bu ne bëgg la yor dëkk ndox mi mënuñu ko yor moom buñu déggee duñ dem ndax loolu dong Touba loolu dong ndox mi dong nekku fi yeneen am fi waaye lii ala kulli xaal bi ànd nii du sotti ndax duñ ci def dara ba nappi yàqal sa way doomu yi def dañuy def lépp dañ ko suul ba ministre bi sax yëgaluñu ko ñun soxla ñu ngërëm ministre soxla ñu ngërëm président ngërëm Sëñ Tuubaa lañ soxla bi nga xamante ni ministre bi woo lañ woo sax den waa Touba Ca Kanam ñoo def nangam tudduñ leen ci wala waa taxaw ndox mi yoon tudd waaye dafa wax tudduñ leen wax lañ ko waaye ñun loolu amuñ solo ci ñun nañu ëddi Sëñ Tuubaa waaye nag lii moom buñ noppee ci hôpital bi bëgg ubbi daal bi soo yàlla ci seen bi ñëw incha allah dañu woote bis boo xam ne ñun ñëpp dañ teew naa woo Moussa Dieng woo Bab ma offre moom ñëpp ngeen toog waa suñu Moussa Dieng ngeen toog ñu leeral li ñu def ñun ñii yéen ci ngeen wax yéen waa retraite li ngeen yëg lépp ngeen wax ko wa est-ce que ndax wax Touba Ca Kanam def nañ ci wala defuñ ci ñun leeral li ñu ci def ñooñu wax li ñu def ñoom ko mu leer na jàmm bàyyi dëkk bi xam ne ñun manqué luñ ndox mi soo suñu coobare suñu yéene képp ndox mi du manqué loolu la bëggoon wax waaye ne teer bu leen xuloo bu leen saaga bu leen wax kenn dara waaw lu waay def boppam waaye nag dafa am loo xam ne moom il faut que moom ñun li ñuy doxee mën na leer ay tappal la bu ñu kenn dugal ay wax lu dëgg tim bu ñu kenn dugal loolu moom man naan nag ma day du ma ci bokk tey du ma ci bokk ëllëg te fekk maa ngi yéen bàyyi seen kanam ma day jiite nii du ma ci dugg kenn mënoo ci dugg ci àdduna ko yàlla bind ci kaw suuf si mën maa taxaw ne wax lu dëgg wala ma def ko xalaat moo ko kon nag mbir maa ngi noonu yi nañu góorgóor rek te ngeen kay rek dana baax incha allah dañuy woote bu soo yàlla day daar bu ñu ubbee hôpital bi bu soo yàlla seet bis bi gën a jege rek ñu woote ñëpp day ko Sëñ Tuubaa dañ ko defoon ba ñuy tàmbali naa leen leer na kat boobu Sëñ Muntaxaa woo jox ñu ndigal dinañ jàppale maa rahmati woo naa leen ñëpp ngeen teew man maa tànnoon waa retraite maa leen woo maa offre maa leen woo ñox maa rahmati rek boo xam ne leen jàppale la ma jubloo nag bëgg leeral askan wi ñi ñun li ñuy def lépp day leer ndax ñun ñii ñëpp askan wi ñu liggéeyal askan wi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy dëkk bi ba ma leen wooye nañ tànn groupe bi ñu tuddee ko taxaw ndoxam Touba kuréel bu na tànn nangami personne indi ko ji ñu dugal ko boole ko mu tuddee ko taxaw ndoxam Touba waa di waa premier daayira premier ci Sëñ Abdou Diagne di Sëñ Abdou Diagne moom it dana ñëw teew bu soo yàlla ñoom it liñ fi liggéey lépp ñu wax la ko ak matériel bi ñu jox ne nanga def ko nangam loolu adduna si dina leer bu ñu nappee léegi di gis ñu xam ñoom ci ñoom la gàllankoor waaye dañu lii mën tëy moom tey man de gëmuma ne maanaam Sëñ Muntaxaa moom ay la ba xam naa dañ ko jëm a jox waaye wallaahi naa si bu ñu ko joxee duñu dem man nag du ma ko jiite tey du ma ko jiite ëllëg loolu na leer nañ du ma ci dugal du ma ci masa du ma ci Abdou Secret dugal ko amuñ jox wax naa ko keroog moo ma ne damaa bëgg ñu jox la ko féeti léegi ma ne ko mënuñ ko ndax lii laa ci xam
lii moom kenn man mënu ma ko wax dëgg yàlla mënu ma ko du ma jiite du ma jiite ëllëg loolu na leer bu ci kenn bëgg àdduna wala nga bëgg ci baat wala bëgg ci daraja ba tax naan mën nañ ko te mënuñ ko xam ngeen ko yéen xam ngeen wóor na mënuñ ko xaalis bi ko def mënu fi xam-xam bi amuñ ko waaw ñii ñu ànd ak gaas lu gàtt yi nga xam motu ñaari motu ñetti ci la ñuy war yu mel nii li mu digg ci leen lay lépp yàq su diggante nit ñi lañ defoon lépp yàqu di su ko def mbir na bu fekkee da nga xam fu mu jëm da nga teel alerte bala ci àgg loolu wax naa leen ko su ko defee daa mën a seet ñeneen ñu jiite loola ñun daal jàppal lañ man lu ñu wax leen nañ ko def ci addition do dañ ko def bu fekk pompe bi bàq dañ ko ci man bu dee la gis nañu génn ci